génn bi nga xam ne président de la république génn na ko dem pour génn te waxul dara en tout cas li sénégalais yi di xaar ci moom pour mu wax ko li adduna bi yëpp di xaar ci moom pour mu wax ko waxu ci dara. ñun li muy woote mooy concertation xawma la ko tuddee wala dialogue la ko tuddee jàpp nañ ne ñun demuñu ci yónneewuñu ci tooguñu ci table bu ñuy discuter loolu comme ni ko président Boubacar Camara waxee léegi. li ñuy xaar ci président de la république mooy mu dëggal décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel jël considérant 14 li mu ci wax leer na mooy président dafa war a organiser élection avant la fin de son mandat. leneen lu mu def santuñu ko leneen lu mu def dilatoire la parce que ci considérant boobu conseil constitutionnel neewu ko demal nga concerté wu wala nga dialogué daf ko ne simplement administration autorité compétente yi nañu fixer la date ñun nag ci loolu la ñuy tënk foofu la ñu koy xaar donc ñuy wax ni dialogue boobu ak concertation boobu ñun duñu ci dem duñu ci yónnee loolu laa bëggoon wax du ma guddal loolu mooy sunu position di wax nag ni am na ñoo xam ne ñu ngi xaar aussi ñu ngi leen di interpeller pour ñu wax communauté internationale gën nañ leen gën bëgg a dégg ci li nga xam ne moom mais aussi am nañ ay kilifa fii ci réew mi ñu bëgg kilifa yi it génn wax ak président Macky Sall wax ak sénégalais yi ñu dégg bu baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy def li nuyoo ak yóbbante président sunu parti Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy du yàgg ci fan yu néew incha allah dina génn def déclaration wax ak sénégalais yi wax ak président de la république wax ak opposition bi pour jàppale ñu ci combat bi nga xam ne combat boobu la ñu nekk donc di woote sénégalais yi mobilisation bi du jeex mobilisation bi dañ koy continuer tant que amuñu li ñu bëgg moo tax lundi ak mardi ñu ngi xalaat moom buy dialoguer ay concerté wu ñu nit dina am taxawaay boo xam ne daañu ko am incha allah lundi ak mardi collectif bi dina leen wax ban taxawaay lañ ciy am comme ça ñëpp gën a mobiliser wu am na aussi ay mobilisation yoo xam ne prévoir nañ ko ci week-end bi ba bëgg ñëpp mobiliser wu ba li nga xam ne jàpp nañ ne jaaduwul ci réew mi élection bi ñu war a organiser à temps ñu organiser ko président le 2 avril mu jël ay bagages kii ñu sénégalais yi wóolu falu ñu réew mi dellu ci liggéey li ma wax démb laay waxaat tey waa Sénégal sonn nañ ci politique bu dul jeex li ñu soxla mooy dellu ci liggéey réew mi dellu ci jàmm réew mi dellu ci réconciliation nañu bàyyi caaxaan yi président de la république mënul continuer di tenir le pays en haleine comme ça nit ñi dañu sonn ke réew mi kenn liggéeyatu fi réew mi kenn doxatul soxla parce que élection tey la suba la ginnaaw suba la semaine prochaine la mais ba kañ bu yërëmul boppam na yërëm waa Sénégal ñi ko xam ne dañ ko wóolu jox ko lépp pendant 12 ans ñu bàyyi ko mu dérouler warul def li nga xam ne mu ngi koy def donc ñuy jàpp ne c'est pas encore trop tard pour qu'il se ressaisisse et nous voulons qu'il se ressaisisse mu bàyyi li nga xam ne ci la nekk dilatoire bi amul njariñ